jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo setaan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Tey nag ñu jàkkaarloo émission bi nga xam ne mooy Jaar Jaar, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Fall, ñu gën ko xam ci Seyxuna, mu nekk poste police bu Gouye mbi, nekk li nga xam ne mooy ASP. Waaye dañu fas yéene jàkkaarloo moom ci ay Jaar Jaar, ndax nee naa émission bi ñëpp la ñuy seeti, bàyyiwuñu kenn, ndax émission Jaar Jaar la. Ndax képp koo gis tey na ba di ko ñee wala nga gis ko ci benn métier, amaana am na fu mu jaar doog ci dugg, wala am na loo xam ne dund na ko ci métti wala dund na ko ci bànneex. Loolu moo tax émission Jaar Jaar ñu ibbi ko pour ñëpp la. Képp koo xam ne rek bëgg nga ñu jaalale nga jaar ci émission Jaar Jaar, dinañ jaalale numéro yi ci suuf. Ndax émission yi pour ñëpp lañ ci pare pour dalal leen ci. Cheikh Na, maa ngi lay nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mboolem kilifa diine yi, rawatina xalifa général des Mourides Serigne Moustapha. Sun borom yokk ko, mun naal di teg di naal di fekke. Noonu lay jaaree nuyu tamit xalifa généraux yi nga xamee ñoo ne ci Sénégal yi ñëpp. Sun borom may leen kattan ak wér ak tal ak fekke ñuy naal di eggali ci barke Cheikh Khadim. Kon soxna awa ku émission moom comme ni nga ko waxee rek Jaar Jaar. Bon ñu déglu la. D' après kii moom Cheikhuna Fall la, loolu ko nga xamee mais Serigne Fall mooy turam. Nekk police Gouye Mbindi comme ni nga ko présenté, nekk ASP. Waaw kon loolu laay mu nuyoo askan yëpp rek di déglu sa question. Aïcha mi ngi noonu ginnaaw bi mu nuyoo xalifa général Koulou Mourid, ñun ñi koy ñaanal rek bu baax gudd fan ak wér ci barki Seydina Mohamed. Naal bi nga xam ne fas yéene ko naal ak egget la liggéeyu maamam bi ci tedd bi, yàlla may ko ko. Dañuy dikk bu ñu bëgg woon a xam kan mooy Serigne Fall, lan nga ñuy wax? Jërëjëf ci occasion boobu nga ma may. Damay sant bu baax suma Serigne, suma mag, suma xarit. Ñu bokk waajur bu jigéen muy Serigne Mame Serigne Mbacké. Nga xam ne tey ci këram gii la ñuy organisé lii di émission bi. Sama confidence la, sama lépp la, dama koy sant di ko gërëm. Bon bu ñu wax ne kan mooy Serigne Fall, Serigne Fall dafa juddoo ci ñaari gor. Bu ñu wax Serigne Galaye ak soxna Khoudia. Judd 1979 ci Linguère. Askanoo ci askan wu ñuy wax Ndaat Fall ci wàllu bàyyam. Suñ nee Ndaat da nga naan Gébbu, ne Colom Fall, ne Jëmooy, ne Paalinma Fall. Boo ko waxee da ngay dugg ci Cheikh Ibra. Waaye comme xam na ne Jaar Jaar la, bu dee wàllu waajuram wu jigéen institution bu ne mook sëñ Mame Serigne Mbacké, sëñ Cheikh Marème, sëñ soxna Awa Mbacké, ñoom ñëpp di leen nuyu. Ñoo bokk waajur. Kon kooku doy na sëkk di wax ne kan mooy Serigne Fall. Jërëjëf. Acio mi ngi noonu, mi ngi noonu présenté wu rek wax ci fi mu bokk mooy Serigne Fall. Ñëpp xam ne fi mu bokk, ndax émission Jaar Jaar dañu bëgg lépp di leer. Mame ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nga wax fi nga jaar, wax fi nga bokk, tey ngay nekk ASP. Ñëpp xam na ne métier bi ngeen nekk métti na, mën naa ne la di ngeen ciy dund yenn saa yenn jafe-jafe. Tey métier bi lan moo la ci dugal, lan moo tax nga dem choisir ASP, wala avant ASP lan nga woon ba tax nga dugg ci? Waaw jërëjëf. Avant ASP man lu ci bari def naa ko. Ndax li ñu wax rek jom ci dret la ak ci yarin. Nit mën nañ laa yar nga bañ a am jom. Te ñala yar wàcc nañ. Mën ngaa am sa jëmi bopp. Gisoo ku la yar liñ naan yarub yàlla la yor. Nga am sa jëmi bopp. Man nag je pense que su may wax damay wax ne xañ na sama waajur wu góor teel naa koo ñàkk. Sun borom dogal ma nekk ak sama waajur wu jigéen. Ci à bas âge maanaam nekk xale. Nga xamante ni lu ma neex dafa yomb. Te waajur wu jigéen lu neex doomam daf koy neex. Bon su ma la waxee ne la xëy na man li ma njëkk a génne suñu kër. Pour defi aventure. Mooy sama mag bu góor boo xamante ni ñu koy wax Cheikh Ibra Fall. Ñu tuddee ko ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na yàlla yokk leeram. Dafa am soxna ci kër gi. Man ma nekk ci kër gi. Ci tënk ah pour jàngale rek ñi nga xam ne dañoo nekk ak seen jabaru mag yi. Man ma nekk ci kër gi. Ñu am bis ñu togg mbaxal. Ma ne la man du ma lekk mbaxal. Bi ma tibbee jël kuddi gi daal di cek di lekk lekk nu xale bu doy waar daal. Cek mbaxal ji di kii naan mbaxalum comme nu ñu koy toggee ci kër gi. Sama yaay daal di may fekk ma toog.
sama yaay xamal ma nema da nga ñak jom ndax li nga xamanteni tay mom ngay xass sa morom ko daan dolen te mom mako joxe musuko kon yow bulay joxe bulay yonne ngay wan ni la mako waxe bulay yonne ngay wan kon bo amon jom da ngay dem wutina mom ci non ci la tege sama kuddu dugg sama nek jël fa ñaari mbubu ben mbubu ak ben tubey jira benen pano jin ak benen mbubu jogen genn nako yaay muna maneko ah xass nga mané même guddigi la xassé ci jour bi dañ agn ba paré ma agn ba agn bo fala ko yamalé jël yéré yi wéko sama sag wéko ko ño fekk mu tok maneko yaay muna maneko as gorné déstu ko dor waye pikir nga mo pikir bo xamanteni bala ma am jamm du mbokk du xarit du non bu taxaw ni ginnaw yalla ma tax nga melni sama yaane ma lo nar mané ko dama bëgg nga ñaanal ma dem wuti dina am alal wala ma am xam xam wala sama bammel sori bon dama yag nek nak bañkat señ bi xamna dana ci xam dara mom moma yar ma joge fi nak bima joge xawmu fuma jëm mais dama jëm dem mbour bima démé mbour xawmu fa kenn musuma dem mbour ma dem xawmu fa kenn ma da dem wul sama ben pot di yalwaan suma yalwaane bu ngone ma dem tefes bon fi rew ma jir ma def ko ay fan 2 jours 3 jours après ma dem gis ak ben capitaine gal waxtaan ak mom mu ne man nga dem geej ma ne ko waaw xolo ki sama muso dem geej bawal bawal nga xolo ki jiddo jolof magge bawal bëgg dem geej jangé luga digënté fena mu ci geej ma ne ko waaw mais bobo bëgg na dara lo xamanteni comme yalwaane bi may def du sama cër té mën na ma dox ba gis mbokk mu dal ci man bima demé timi changé wu ma sama tour ku ne mëno tudd mané ko cheikhuna cheikh ahmad bamba non na tudd mais tourisme lolu tax mu gëna siiw ndax mbokk timi lolu lañu gëna xam may dem geej di terre mais sama première geej nak mo dara mo jara ki ndax dama dem geej sori wuñ dara ma commencé di nerf di nerf nerf moy comme bo minul geej gi nga dem di waccu waaw di waccu waccu metti mais finalement bon ma commencé dem geej ñew suma naru moy comme liñi sédélé suma naro daali bu done suma amé 15000 daali jël 2000 lek ko fex ko yamal ñaari fon jël 13000 amna benn pa bu mako done denk non daal la def ba yalla dogal magal ñew ma ñew wo sama yaay né damay magal ci mais lu jitt lool nak taggé nañ ma fi néw genn nga aduna waaw allah akbar parce que dama demone sét sama mak bima la xé ni mbour digënté mbour joal jifir ñojor jonoar fajut capsicrine elenkin kabojo ba kafantine ba hôtel caron jëg fa dem mourtani 10e dañ daan mbal pone lan moy mbal pone waaw pone moy jënu koba xam ngeen koba ngeen koy wax waaw koba lak waaw fe pone lañ koy wax yaakaar na mbokki gambien xam nañ koba lak waaw kon ma ngi leen nuyu bu baax sama wa filature na ñep ma ngi leen nuyu xamna amne terme yo xamanteni ñom dañ ko xam kon ñangi nuyu sama mbokki mol yep bon di wax ne timit buñ daane fofu 10e ci mourtani ñoñu buñ ñewé nenni lañ jël jëni dañ koy sanni non lañ ko daan liggéey après ñun buñ ko défé 3 mois 6 mois campagne dañ lay jox li nga am nga retourner bon bu dé kafantine xam nga dañ daan top jeun bu baax des fois ñu né le seud bi mi ngi dé barap sangam des fois ñu né mi ngi dé yaboy bi mi ngi dé barap sangam te fekk fi nga nek day kay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima soxna ci ñu ngi lay delo ziar di la nuyu te di la dalal ak jam tay yeen témoignage ngay mëna def ci cheikhuna mom mi nga xamné tay jaar jaar yi bari won na metti na waye ginnaw biñ ko jappalé taxawuko ba tay fu mu toll tay mu toll fi waaw ginnaw bu ñu sante yalla day julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di jël lepp diko delo suñu borom tabaarak wa ta'ala mom min may jotaay bi tay may ñu timit momit mu tok ba ngeen ñew ci mom ngir muy feñal ak cantam ak ay xéewal yu ko suñu borom
defal bam tok diko sante lolou mom wax deug yalla duñ def luddul diko delawat suñu borom ak diko delawat serigne touba rek xamna liñ ko ci sédel nak cheikhna mutuma sédi ci mom cheikhna daram gennuma zahiram gennuma batinam gennuma mu sori ci man lol timitam nak ndax nit su fekenteene day ndaw gimme sa kanam do ko fekk ci loy téré té lu mu yaakar né sa bëgg la ci lay xey ci lay gont koka wax dëgg yalla mëno luddul né sama njaboot mus ci génn guddi mus ci génn bëcëk ayo mu nek ASP di liggéey ci dëkk bi yaakaarna mi ngi liggéeyal sa mam ju tedd ci dëkk bi ndax lepp lo xamne rek day defar dëkk bi rawatina di orienter nit ñi rek yaakaarna lu baax ci Touba la tay lan nga koy denkaat kaddu yo xamne tay mom nga koy ñaax wa limako mom xamna ma xamna sama xamna sama jikko xamante nañ bu baaxa baaxa baax ndax lima la wax legi rek mu delu wat xagnna ASP bi da ko dab tour bi turbi dako dab waye liggey bi mom naka jek ci la nekkon muy lu serigne bi beug ci dekk bi ci walu téré lu serigne bi beug ci dekk bi ci walu jëf lu bax ci la nekkon ak japplanté ndax amul na fi ben yuma daan def yo xamne diko jëflanté ak nit ñi ci walu di nab nab di ci dab banexu serigne bi ci nit ñi ci walu ndimbal ak yenen mom mi mo doon coordinateur ba luñ ci daan def ciow nak yeb mom moko daan def ci taxaw way neew ju doole yi ak koor gi ndimbal yi ñu daan def ci santane yeb aji febrar yi ndimbal yi ñu ci daan def yeb mom moko daan taxaw ayo ba tay mi ngi non ci émission jaar ginnaw bi nga xamé né muy doomu bawal man na né la ak fi nga xamné moy lingex mu daal di dem fi nga xamné moy mbour wour ay dëkk yu bari yo xamné ngir liggéey ngir jom ndax né na la sa wajuru jigen bu la xasse xasu la daf la soñu yaakaarna soñu gog amna fum la yobbu nan nga def bi nga xamé né say taggé nañu la né dundoto bi nga démé da nga abandonné sa famille ba wowoto len wala lan mo xéewal ba tax ñu taggé xam nga bo nekké ci geej gi di ci am ay 1 mois 2 mois yo xamanteni yow fa ngay ter amana mëno fa am téléphone wala jamono portable jappandegul ndax lima lay wax c'était en 98 99 ay 97 waaw après pareil bon digënté bobu la mais nak man lima taxone demit mer ci la bok merewuma suma yaay merewuma suma mak comme ñi nga nekkal tay merewuma ci kenn mais man dama jappone rek suma ne ba am sama yif bop te ba tay lool la gëm suma ne ba am sama yif bop dina mëna and ak samay bok kon lima ñak motax mënaguma and ak samay bok man pour man lool la japp lool moy sama vision ak fi jamono tollu lool la taxone ma dem bon bima demé tin bon malheureusement ben bis dama tok jamono yu hogman mo amone hogman ñi tak ci ki mom mo amone hogman bu am radio ma tok bu ciag ma deglu ñu defal ma ben bande annonce bo xamni sama rak yaay mom moko def ñu koy wax bay goora mom moko def bi bande annonce bi bimu demé ñu né légui dañuy wër ainsi de suite waxuma ko xamanteni xamna né man la ak sama mag bima fekkon Moustapha Mbeng ma ngi koy nuyu de passage ndax bima joggé fi dem Kafantine mom la fekk bon mu yor ma mu yor ma mais manit joggé bama fa joggé defuma dara hein ndax ci télé lay wax mais man ma gëmon né bëgguma tok ci mbokk mu dima défal bu ëllëgé sunema xolal fi ma war fa xol te fof duma arrangé lool rek la may jëtu ñu won dara bon finalement bima toge ba deglu nak xamné ñi ngoy wër ba dima annoncé ba dima di def ben ki bu melni taggé comme si buñ ko gissatul fi ak ay wër wala ay at wala nangam ñu doga def li sharia santané après nak ci la jog nak addu mais jamono yoy daf fekkon ñu solon ma fi ngelaw xam nga jifir ku ne xamna la fa xew man mi xamna amna ñu may sétan xamnañ la fa xew dama am benn guddi ma jog bima joge sol ay dali jaamur dem sawi loolu ma top non ci la ma top mo melni sama ñaar tank yi dang ko boole mu nekk benn tank ah ma dem fa di yelwaan benn bis ma joge jifir ñew ba joal fadjut ci séréer yi ma yelwaan nonu ba dugg ci benn kër di yelwaan benn pa fekk ma fa ma ñew ñu ne ma kaañ man bi ne ma kaañ rek dama ñew dugg xam na directu bayfal bu neew ci yow dama ñew dugg rek comme ñepp rek daal raxasu rek sukk pa bi daal ñew yëlëb sama loxo ne ma fo dëkk
mané ko man de ma ngi dekk ba Touba mune ma jogal ma jog mune ma da ngay xaar bañ paré buñ la joxé suñu dess nga lek buñ la jox nga sét fenen ma daldi yelepp sama loxo daldi genn ak bobu damay ram mune mo na dox ma ram keur yima takhalol dima sarax suñu ma saraxé fa la koy lekke suma bëggé dem wanak damay genn ba fuñ ma la xotor wala ma jël ay biron wala yi démé non diko ci def diko sanni bon bima né ma dégg lool nak ci la amone xaliss bu mo done denc pa wax na la ko début ci la jël 1500 bobu cabine mo am may ram diram ba ci cabine bi sëriwul won fofu ma dem fu dugg téléphoné wote sama yaay bobu kay wuy téléphone mo xew bobu mbacke bari melul ni bobu benn kër dañ dan wote mais kima jot bima né ko man la cheikhuna dana ma ban cheikhuna xol imagine ko yaro fi magge fi def fi lepp dem ba wote ñu nan la ban cheikhuna man cheikhuna bu ya xujju ñu ne ma yow de sayay fan yep lekul nanu ñom ñoma ñeuk informer lool sayay fan yep lekul nanu ndax xamu ci lo nek manako après mo bad ndaw dem ñu woy sama yaay bi mo wote waté sama yaay mo yeuk téléphone bi ne ma kokon la cheikhu manako mbacke munam adran manako mbacke munam cheikh cherif manako mbacke tour yoy pour wat pour dafa bëgg xam ndax man la wala du man billahi wajur ci do mu commencé di tan ay tour yo xamanteni dañ mako daan wowe deng ba ci ak munam bahaydi mané ko mbacké yaay man la mune ma nono du yow dan né fi fukki fan so ñëwé te gis suma la gis dina faatu fi fukki fan suma la gis dina faatu mom loolu la mo wax ma dané ko yaay dina ñëw dina magal si waye dafa am xama xaliss bu tassaro dama ko bëgg dajal mune ma ba fi xaliss bi te ñëw ah bima ñëwé nak magal bima ñëw ak tawajji mom nga yobale indal tuba fa tawajji bi commencé tané ndax bima né kima sonon dalom après dañ ma wax ni may def ba balu kaq mo wër ko ba xam ko ne ko man sa dal li mo taxal ma sol ko mo paré mais xal bu ndaw la xam na bon bu dé xam né yenn sax man bu don fi la dok ko yakaré xal bu tuti la après mo wax mu def ay bagasam jox ma mam luma ci diw mo wañu ko mais téwul nak nganday bi ak ñak ndariñ gi amon na lool nak top na samay tank ba légui top na samay tank mais bima ñëw nak daal di tok bi sama yaay guissé ñuulay bi ak forme ndax dama yoro ay rasse tak jaaru bon nekkon ku soppé ko daal parce que milieu bi mo doon dund la waaw bima ñëw bima nuyu ko mu xamal mané ma carrément légui da ngay tok ma tok ci lama yobbo ci magam bi muy soxna sukay nga xamne mo jur señ mam serigne ci lama yobbo timit ci señ cheikh marema ak señ mam mi fekk jamono yi da doon tukki ñëwagul mu commencé nak wan ma nak wan askan la bok ci la commencé nak découvrir né man ñi ma ñom ñoo bokku nday wax légui nak ki ñu fekk ci tay dafa jouer ci man lu reey ay ci ñu présenter wat émission bi ñu doog dugg ci wat ci mom muy lu doy war han yaakarna man ma ngi tok di waxtaan ak mom waye sama xol toy na sama ro nga ñingi waja tok ndax metti na jaar bu metti la jaar ndax genn gisoo nday gisoo bay gisoo mbokk tumuran ki ci jamono yoyu nga xamne wote teena la lu bari pour nga xam ci say mbokk dara teena la nga jele fa febar jele fa taw dembal lay tagge lu metti la émission jaar ak ni nonu te kep kuñ ci tassé rek ñu waxtaané say jaar yaakarna émission bi li ñuy bëgg waxtaan yépp xajul ci benn émission waye ñu dugg ci señ bi rek ñu dogu dugg lan mo lo duggal biir ASP ak yeen jafé ngeen ci dund ndax ciowli bari na ci dal waaw ASP mom wax deugal mo ci duggé yalla daf ma dembalé avant may ñëw ASP dama ñëw sama yaay bima ñëw fi joggé magal 7500 la waccalé ak lima liggéey lepp sama xaliss tedd nañ ci mais mënuma déllu ndax sama yaay mo né mo won duma la ñaanal té bo démé do laq sama gërëm déllu mo won pour liñënt xaliss bobu bon bima ñëw 7500 la waccalé 7500 yoy ma waccalé ko ma dem marché di jënd tamaté doomi di ko tour ci tali bi di ko jaay jigéen ñi par pc bon ñu bal ma kaddu gi changé na mais nak douleur émission mo démé non ak limay netali mu nekk lu xawa yéme may jaay tamaté bon di ko jaay jigéen ñi mu jigi mu commencé di jaay fëgg jaay comme ni jigéen ñi wax di tasu yépp ma def ko bon bima démé ba yalla dogal magal gi ñew période magal sama soxna si ma tak tay muy Seynabu ndaw sama awo ma koy sant bu baax diko gërëm magam policier la yonne ko 15000
Je suis un peu plus jeune que moi.
mais dama yank lima son lepp ci aduna ak wutem la amna ay baye yuma meuna taxaw gisuma len amna ay nijaay yuma meuna taxaw gisuma ne ndax jamono dafa laaj ko amul boko mais ma am dignité bu tolni honorité bu tolni ko wax ma wax parce que ken taxawul ne ma sa ko ciet bi djel ko yobbu sa keur bu jeexé ma joxat la te ki ma ko xamé moy sama confidence limma gëmlo moy jappal na lo wutlu so bop do kam kon diko ñaan rek sun borom yok ko mom seigne galay yalla nako yalla xari aljana ak ñim fekk ñep ci barke cheikhul qadim di wax timit ni deug la amna ben grande sœur ku ñu wax ngoy koku timit limay ñaan yalla moy ma mag ba fay ko wala ma fay ci njabotam kuma denk rek ne ma cheikhuna ki da la denk ma fayal ko lam bëgg ci njabot ga ndax tay mo taxaw sama yaay lepp luma ci waron sama yaay man la dess ci goor ci mag ak sama mag ci jigen waye kokum nga xamé la waron sama yaay mom lama waron ci sama yaay mo koy def muy ngoy fal man lool la ko ñaan yalla fay inshallah leppay ba inshallah batay mi ngi nona limu wax ci wajuro mu goor rek waye yakarna kep ku tuddu sa wajur goor rek sa xol dina fess muy ñun ñi nga xamne ñak nañu wajur bu goor yakarna buñu ko amone amana dina am fu ñu tété wala dina am ñu fu ñu fété waye yalla baxna bañu yalla maye yaay yo xamne alhamdullilah ñi ñuy taxaw comme ñu suñu wajur bu goor warona taxaw niñu taxaw comme suñu wajuru gox niñu warona taxaw di sante yalla bu baax rek presque émission bi liñu déssé won bari wul waye nak ñaaré am képp ko am na xaar rek am nga banex gis ngeen jafé jafé nu mu metté waye tay mi ngi sante yalla am na keuru bopam yor ay soxna cheikhna ñaat soxna nga yor fofu na faaw ñu dugg ci nak dégg na ñett la yor ñett soxna la yor waaw sante yalla waaw ñett soxna la yor bon yalla dogal dimit vraiment soxna su ci nek rek duma ne 100% lima bëgg ma ngi koy am mais tamit ñing may comprendre ñing may muñal vraiment ndax ku ne xam na ne comme li ñu wax sénégalais rek so xébé nit fekk lam yor man na la yor na lo yorul aduna mu mel nonu y a pas de son métier te nit ki bo xébé rek yor na lo yorul man jëma si di que fima jaar tay ak fima yalla mu jël muy ASP ku xeb ASP rek ASP yor na lo yorul ndax buñ né salaire biñuy bébadé sax ASP mom liñ leen liké bari na néna seen salaire yi mutul dara bo jëndé sa ko ci mujjé wa xam nga wërsek mo pinaf wa lolou seen fa la ko wax wa ndax man duma né suma ASP je suis fier d'être ASP parce que nit ku nekk war nga am empreinte man est ce que yalla fayuma sax duma duggé ASP ci la am ñatti jabar bima mu nekkul ASP ben soxna la am avant duggu ASP tak ñaara nekkat ASP tak ñetta té man am nañ ci bari na ño xamanteni biir ASP wallahi lazim bari na ci duma tuddu tour mais bari ño xamné sen salaire buñu génné dañ koy sarxé am na ño xamanteni man tay fi ma la wax bu doon ab dérèt bu doon juddu duma doon ASP deug la dëkk biir Touba sa lepp di Touba nga né fi hein ñing fi nekk ñëpp nga gis ni ñi doxé yow nga wéñé ko wét sa ñaq xañ na loolu leen yàlla jagleel man ne ñoom laa waroon a mel waaye ñoom ñoo ma gën man ma jàpp ne xañ na giir goo gis am na maram braan xañ na maay maram braan moo tax ma tombé nekk takk der waaye tamit di ci liggéey boo xamante ni la Seigne Touba waxoon ci madlabul fawsé ni bokk naa ci ñoñam yoo xamante ni dañ koy liggéeyal ci Touba ci bëgg-bëggam ci taxawaayam loolu rek doy na sëkk nekk leneen ASP nag vraiment Macky Sall président Macky Sall moo ko initié gis nga nit sa doom ci sa kër na nga bëgg mu mel ko kenn gën la ko xam dëgg la ñun ku ne xam ne ñu ngi souffrir mais souffrir ak dignité souffrir ak silence compétence bi ñu am tey xam-xam bi ñu am ak secret professionnel bi ñu am ak li ñu incarné ci dëkk bi xëy na nit ki koo bëgg a teg ci yoon du nangu dëgg la mais imaginel ku liñ leen di teg ñoom noo ko waroon a njëkk woo seen bopp mooy lan da ngay dawal moto takkal casque kooku da la orienté te ASP yaakaar naa rôle am bokk na ci sensibiliser mais ki ngay sensibiliser bu la respecté wut doo ko mën a sensibiliser dëgg la te vraiment population yi dese nañ ñoo respecté wala bu ñu respecté rek dañoo dem ba ñàkk pexe gisuñ fa lu fa sa dudul ASP
acio mi ngi non waxtaan wi amna solo trop yakarna ñepp ñuy sétan contane nañ ndax ñu gën nañu xam kan moy cheikhna deug yalla waxtaan wi neexna wax nañu jaar jaaram ak yépp moy cheikhna suñu question bu mujju rek moy buñ bëggoon na xam lan mo la gëna neex sa aduna lo xamné heure bu koy xalaat ré dalay japp lan la wa li ma gëna neex ci aduna moy je bi nga xamanteni sama yaay jogé na mak ñew yëkëti ben yéré jox mako ak lénen lo xamanteni ci mag ñala dencu mag ña mu tan ma man jox mako lool dafa am lu muy symbole day wone ki moy doon sama kilifa kër tay lool la yalla dagal sama yaay ngi dund way bimu jogé jalla bimu joxone mo dé ko jaamo yalla sa yi ma gisé jalla bi sama xel day nekk ci jaamu yalla dil ñaar rak ñaanal ko lol bokku na ci luma gëna neex benen bima gëna neex it bokku na ci gi nga xamanteni tay li ñu wax bëgg bur neexna waye bëgg bur bëgg la ko daax sa mak sa xarit lu muy def wala téléphone nga xamne bo nekkul fa nga la nekk neko ci lo wara nekk bokko ci la nga wara bok xamo sa bop du la bolé ci bopam te mbacké balla mat na limu doon waye la preuve moy tay mission bu muy dox rek suma occupé bu mu occupé wut dana mako wax fu ma ci toll wax nako mu yar ma ci jom yar ma ci ngor yar ma timit ci wax deug yar na ma timit ci wax deug neena ma deug gën momuko bo ray nit taxawal ne ya ray nit waaw so fekke defo mimal ba teud ci souf parce que mim du ragal di nitu mala deug la kon ñoo ngi sante ñep di la wax na vraiment content nañ ci yow xamna dal lepp luñ fi wax suñu digënté ak suñu yalla lañ ko waxé xamna lepp xaju fi ndax jaar 40 nangam mëno ko wax ci émission 1h temps 2h temps mais dañ koy teunk rek ñu jangaté ci xamné ASP day am soxna ASP day am dom gënté ASP day am kër ASP day am lénen ak lénen comme yenen fonctionnaire lég nak day dess ñun ñu gëm suñu bop pour ñu mëna dëggël suñu bop ñu respecté ñu liñuy gëmé suñu bop moy ASP waruñu la fekk ngay ñaan waruñu la fekk ngay sol tenue bo xamanteni ko la gis xamné li depoul ak li règlement yi teunk ASP itimi waruñu ñakal bopam fayda ba fuñ ko yobul mu ne fa bu xamné bu fa démé ngir connaissance mais na fa dem ak tenue civile mais vraiment timit di ñaanal timit di wax lancer appel rek population ñu japp xamne ñi nek ay ASP seen famille lañ seen dom lañ seen jarbar lañ ñi lay sante bu baax di la gërëm contane nañ lan ngay tejje wa limay tejje moy sante yalla sante serigne touba baaxa baax sante samay wajur sante sama mak di ajaratu ngoy nga xamni jappelema bu baaxa baax dal ta jappelena ma moy bon des fois mu met trop mais mom bu ko yegge rek day melni dara musul xew wa waye tamit wax digal di sante tamit ñi nga xamanteni tay motax émission bi am ba nga tuddu len muy Malick Ndiaye ak Beng ak commissariat bi yépp ñu ngi leen sant leen gëreum ndax ñoomi na bu ñewon ñu wan ñu benen kanam ñu duñ fa xaj ba liggéeyal leen dëgg la kon ñoom collaboration bi ñu wax digënté ASP ak police vraiment so rafété ñoom la su ñaawé ci ñun la jërëjëf ñu ngi koy sant bu baaxa baax moom Serigne Fall ñu doon li nga xamné mo émission jaar doon waxtaan ak moom ci ay jaar waaye yaakaar naa jaar yu yéeme jaar yu metti waaye nag noonu lay demee émission bi noonu lay demee faaw ro nga ñu di toq ndax nit bu ne la lu la gën a naqari rek yaakaar naa kenn ku ne am nga lu la naqari sa xol loo xam ne heure boo ko xalaatee say ro nga ñu toq amaana loolu mooy waral joo yi yenn saay waaye nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñëpp rek di sant Serigne Fall mi nga xam ne moo jàpp ci image yi ba mu rafet sant Serigne Fall chauffeur nga xam ne fu ñu jëm ñoom ñu yóbbu di sant Malick Ndiaye bu baax a baax baax suñu camiñ la suñu xarit la waa di xaritu Serigne Fall kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant kër kilifa gi ñu nekk Serigne Mame Cheikh que Serigne Mame Cheikh Mbacke ñu ngi koy sant moom bu baax di ko gërëm ndax këram nañu defee émission mu yaatal ñu ibbi ñu teranga ji bari lool ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant commissariat yi ci Touba yépp Guy Mbine Ndamatou Diannatou yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ne leen max bi nag bii di ñëwaat moom revanche lay doon bu soobee yàlla ñun ñoo leen di doon 5-0 ay coow jërë ngeen jëf.